kii nga xamante ni moo di Dame Mbodj ginnaaw conférence de presse bi nga xamante ni doon nañ ko def ndigi démb moom moomee nag muy yëkkati ci ay kàddu di ŋàññi ki nga xamante ni moo di président Macky Sall ak ay ñoñom nee na ki nga xamante ni moo di président Macky Sall jamono ji daal li mu war a def lenn képp la muy képp koo xamante ni war naa bokk ci élection yi mu daal di lay bàyyi nga bokk waaye tamit nee na ki nga xamante ni moo taxoon sax ñuy def conférence de presse boobee di Cheikh Omar Diagne nee nañ ñu bàyyi ko mu daal di ñibbi fi nga xamante ni moo di këram ndax nag jàpp gi ñu ko jàpp wala tëj gi nga xamante moom lañ ko tëj sax teguñu ko fenn ci lu dul politique ndax moom moomee nag xeexal askan wi moo ko taxoon a jóg te li nga doon wax li mu doon wax lépp dëgg la kon waruñ ko woon a teg loxo sax ba di ko tëj ci kaso guñ toll jamono juñ toll nii nee na ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko teg jamono juñ toll nii dañ ko war a jox li nga xamante ni mooy fichier de parrainage am bi mu daal di dem wuti li nga xamante ni mooy ay parrainé ndax jamono ji kal ci la ñu toll te li nga xamante ni mooy wutam parrainage bi day jeex léegi tey kon nag ñëpp ñoo xam ne war nañoo bokk ci langue yi war nañ leen a boole war nañ leen a bàyyi pour ñu bokk ci li nga xamante ni moo di élection yi waaye waruñu see téye kenn sa li nga xamante ni mooy seen fichier de parrainage te ñi nga xamante ni ñoom lañ tëj ci kaso yi tamit te dara waralul ko loolu politique tamit ñu daal di leen a bàyyi ñu daal di ñibbi seeni kër yi.